ngeen di woote nii sawar naa cee wax bu baax ndax danaa leen wax lu tax nit ñi gën a xam lan moo tax ma taqoo ak Umar délégué de quartier ndax délégué de quartier bi moom daf ma woolu ma ñëw këram mu ni ma est-ce que bëggoo délégué de quartier bi ma jàppale la ma jox ko ngànt la moom xam na ko bi ma ko joxee ngànt ñu dem ba waa koñ bi soxlawoo ku nekk chef de quartier parce que ki fi nekkoon nekkatu fi xale yi ak lenn ci mag ñi ak lenn ci jigéen ñi daal di def délégation ñëw ci moom Umar daal di ko ni nun de yàgg na nag yow xam nañ la léegi daal dafa am loo xam ne dañ la ko bëgg a proposer nga dimbali nu nangul nu ko muy délégué de quartier mu ni leen il faut que ma wax ak ñaari nit doog leen a tontu benn bi mooy magam ji nga xam ni mooy magam di Bogar Ba di magam di léppam di kilifaam mu ni leen il faut ma tàggu keneen ki mooy Alaaji Malick Sy Thiam li ma bëgg ci moom mu nekk sama gannaaw su ko nanguwul délégué de quartier bi du ma ko jël noonu la ko waxee fekk booba man maa nga ca dëkk ba ci sëriñ bi léegi mu woo ma téléphone ba mu woowee téléphone ni ma proposé nañ ma délégué de quartier léegi nag pour ma mën koo jël da nga may nangul soo ma nanguwulee du ma ko jël ma ni ko jëlal googu aussi li tax ma wax ko dama xamoon Umar lu jiitu mu may proposé loolu mu dugg ci sama domaine u liggéey bi mooy dama ne woon ci koñ bi ñu di ma woo ci yu jaxasoo di ma woo ci lu bari loo xam ne lu baax la ma di ca dem yàlla dama ci sutural Umar gis ni nun ñaar sunu lëkkaloo foofu mën nañ fee jaar ba lu bari jaare ci sunu côté ñu daal di ànd bi ñu ànd nag man li ma ko mage bari na te bu ngeen xoolee gis ni man duma xale mag laa li tax ma ànd ak moom ba nëga ni danaa leen ko leeral li tax nu ànd mooy Umar wax na dëgg jékki-jékkiwul rek soxla chef de quartier daal di xeex ak xuloo nangam ñu déedéet nit ñi ñoo ko tànn li tax ñu tànn ko ci loolu la ñu jaare ba agsi fii ci biir tànn gi man seetlu naa ko guddi seetlu naa ko bëccëg yee naa ko ci soxla su nit guddi yàq naa ay nelawam ses tëju na ma tijji ko ci soxla ay doomu aadama kon kooku man nattu naa Umar guddi nattu naa Umar bëccëg nattu naa leneen ay doomu aadama nag bu nu àndee faw am ku jiitu ki topp ci gannaawam da koy bañ a fakkastal bi mooy lan ki nga xam ni moom la yàlla jiital nga topp ci gannaawam da nga koy puus pour ëllëg a gi si biir la nga xam ni moom ngeen ànde mu nekk loo xam ne lu yaatu la looloo ko dugal ci même député gi danoo daje réunion fii ci kër gi dafa mel ni ci kàddu xale yi nga xam ni ñoom ñoo waroon ñoo gën a mën a xalaat ndax ñooy ay ndaw xam le xew nun ci seen làmmiñ la jëkk a jóge te yàlla buy dogal mbir ci benn gémmiñu doomu aadama lay jaare wala xalaatu nit affaire u député bi foofu la jaare bim ci jaaree ñu xalaat ko ñu ne Umar day yoon wi mu jaar su ko wàcculee nag laay wax su ko wàcculee fi mu bëgg nu dem danañu ko fa gunge parce que xam nañ ni yoon wi mu jaar bu ko wàcculee bu àggee foofu it du nu won gannaaw loolu nun mag ñi nun noo ko xalaat ànd fi mu jëm nag nekkul ni ñaari nit la ci àndal nekkul ni ñetti nit la ci àndal quartier bi la ci àndal góor ak jigéen mag ak ndaw xale lépp la ci àndal
ndax man affaire yi politique daanaka kenn xawma ci te dama daan wote waaye sama waa kër sax daawuñu xam fan laa wote. waaw parce que xam nga koo ñëw këram mu jox la ndékki da nga yaakaar ne dana la jox añ te bu la joxee añ reer ba yow doo ko xalaat dana la ko jox ndax Umar bi muy dugg ci quartier bi dafa am nu quartier bi meloon lu bari war fee am te amu fi. quartier bi nekk quartier flottant boo xam ni ku ko romb da ngay gis ni quartier flottant la parce que ñogo di dox di nëbbutoog dogale ay nit ak boo yow buñ la ne foo dëkk sax nga wax quartier bi da ngay yaakaar ne sax bu doon kilifa tey doo bëgg mu fekk la fi wala nangam yu demee ni ki noonu. léegi nag bi nga xamante ne si ànd nañoo Umar lépp loo xam ne bëgg nañ ko ci quartier bi mu sol dàllam taxaw ci ba lu bari ñu am ko fi. Racine Talla mi muy wax nag Racine Talla loo gis lu ne daa am fu muy jaar. Umar bi mu tëbee dafa tànn Racine Talla ànd ak moom monsieur le maire te bi mu àndeek moom ñu gis ne ànd boobu am na njariñ ndax am nañu lu bari lu ñëw ci koñ bi loo xam ne ci Racine Talla la jaare te Racine Talla taxaw na kilifaam foofu rek laay yem kilifaam ni ko lii du am Racine ni ko dana am loolu ñu topp ko ba mu am. kon kooko aussi tamit won nañu lu tax ñu topp ci gannaawam. bu dee Umar nun dañoo gis ni soxlay doomu aadama yi bëgg-bëggu koñ bi nit ñeeg seen yitte xejul ci ku ko bëgg a sëf ci dooleem kese ñu yaakaar ni loola du ko man ñu ni nag comme nun am nañu xalaatu ànd ak moom te ànd bi gis nañ ni mi ngi avancé te mi ngi rafet kon nañ ko gën a yéegal parce que ñi fi ne président de la république xëy ñu rek nekk parce que jaar nañu école jaar nañu fii jaar nañu fële kenn ku ci nekk am na foo jaar te moom li mu wax nii am na ay ndombo yu mu takk yoo xamante ne si booba nekkagul délégué de quartier. am na temps sax bëggoon naa wut lay naan man aw ma jot ñu ni ko déedéet parce que quartier bi da laa soxla. léegi nag yaakaar jooju moom la ñu am ci moom quartier bi am ko ci moom tey fi mu toll nii xam nga man daf maa woo waxuma lu may doyee te bim ma woowee ak bi ma ñëwee boo ko xoolee matul 10 minutes kon am na lu tax loolu am. loolu nag moom la ñu àndee ak moom gis ni buñ ko poussé bu taxawee am na loo xamante ni si parce que nag ci réew mi la ñu dëkk am na loo xam ne aajowoo nañ ko soxla nañ ko fi nga ko yaakaare rek ngay jëm. nun nag mën naa ni tey Umar waxoon naa ko danaa ko waxaat amoon nañ fi daje bu mag ma taxaw jël kàddu ni Umar lépp képp ku bëgg Umar jàppale la na nga ko jaare ci moom. keroog sax wax naa ni képp koo xam ne man soxla na te boobu ay kilifaa ngi toog ma ni leen man ci sama jëmmi bopp sax ku ma soxla te jaaroo ci Umar dooma am. Alioune Sall toog ma wax ko loolu Racine Talla toog ay soxnaam toog ma wax loolu la ma waxoon tey laa ko gën a wax. li tax ma wax ko nag sama digganteeg Umar la ak sama gis-gis léegi nag gis-gis boobu li ma ciy dindi mooy li ma wax sànq rek mu dem ba ci biir wàññi ko te bu boobaa man am naa fulla ju toll na ko danaa ko woon gannaaw fii laa koy waxee. waaw jàppale gi day force ci nun jàppale gi nekkul lu ñuy xalaat naan dana am ak du am day force ci nun parce que nit ki warut a dëkk ci dëkk bi rek faste ay loxoom rek déedéet. parce que nag il faut que ñu yëngatu parce que ci dëkk bi lañu dëkk. waa xam nga man foofu domaine boobu bu ma ci duggee damay surux parce que man xaw ma ni woon sax Guédiawaye am na ay député kii ñàkk député man xaw ma woon loolu man El Hadj Malick Sy Thiam bu ngeen ma laajee loolu du ma ci tontu parce que xaw ma nu ñu tudd xaw ma leen daal.